من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وفي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي لندي نيجي لندي زيارة leen dokkee ci àjjuma di ñëw di waxtaane tey wax loo xam ne phénomène la ñu xam ko jamono di ko dund ñëpp di ci coow ku ne di ci wax muy dëgmal bi nga xamee ne ndaw ñi dëgmal nañ ko di dugg ci gaal yi di dem fële ca tugal diir ñee ñooy jàpp ne seen teraanga xala ne ak gaalum xor yi ciy am ak jafe-jafe yi ciy am ak ciis yi ciy am waaye loolu mbir mu ne soññee daa xew lañu war a njëkk a lijjanti mooy lu ko waral ak sabab raison bi tax loolu am lees war a njëkk a saafara bu nag lees war a njëkk a saafara ndax mooy tax solution mën a am ndax mbir kat li koy jur li koy fank ñu ko rek la muy jur toujours day am te li ko waral mooy ñàkk mu xëy gi nekk ci réew mi te loolu ka cee wax responsable ca loola mooy ci ñi ñu dénk sunu bopp ci wàllu àdduna ñu ne ñooñu yoroon nu càmm ñooñu yoroon réew mi ñooñu ñooy responsable ci wàllu boobu wala itam jafe-jafe yi nga xamee ne moom mooy am ci ñi nga xamee ne sax xañ na am na ñum xëy ci ay coono wala ci ay jafe-jafe yoo xam ne pour ñu am accès ca la ñu bëgg a def ndax amuñu loxo bu gudd pour mën caa àgg loolu itam jafe-jafe la ak tamit jafe-jafe yi nga xam ne moo xew ci jamono ji nga xam ne feebar bi xewal moom moo ko indi ba bërëb liggéeykaay yu bari tëj mbaa ñu wàññi ñu yoroon mënatuñoo dem ndax confinement yi amoon kon yooyu yëpp ay sabab la yoo xam ne suñu xamee ne yooyu yoo ko wàll rek ñu xam kenn ku ne la dee sa responsabilité ñu jëm koo saafara jàpp naa ne kon lu baree bari danaa fay ndax it du lu bees boobu da lay am yàgg na te itam ñiy gis boobu da lay am yàgg na te ba léegi muy am muy gën di yokk c'est-à-dire la ka taxoon muy am ba léegi mi ngi am cause bi tax mu causé wu ba léegi mi ngi causé te li tey loola dajul nag damaa jàpp ne itam toujours rek lii day am beneen bi ci topp nag mooy beneen cause bi ci topp mooy pression sociale bi am ci suñu société nan la ñu déggee ndaw lu toll foofu wala nan la ñu gisee ñoom li ñuy tuddee tekki ak wala nan la ñu gisee taxawu seen famille loolu itam ci li waral loolu ci am na ñoo xam ne ci wax dëgg yàlla boo leen gisee déggee ñu ne dañuy dem la ñuy joxe ci xaalis nee na ngir saal ak li ñu la ci diggante réew yi pour dem loolu wax dëgg yàlla mat na capital boo xam ne fii buñ ci sukkandiku woon sos dara liggéey gëm seen bopp fu boobaa mën nañoo dem waaye liñ bëgg rek lenn du loola mooy dañoo bëgg ne yuréet rek lañ bëgg yuréet sa topp nag daa gën yuréet ndaw lu fettagut cim neen
bëgg a am loo xam ne si lu ay maamam liggéey 30 ans xëy am ko mu xëy teg leen bët bëgg a am loola ci saasa loolay tax ñu jàpp ne lu ne warees na jaadu waaye ñoom it ñi koy def du ñoom la ñu balaamee kese déedéet ñi ñu balaamee bari nañ ci ci jiitu mooy société bi xañ ne moo ñoom daañu leen balaamee ndax ñoom ak yàkkam ci dugg na leen ba jàpp nañu amuñu benn solution wut bi te solution la boo xam ne si ñoom danger bu ne ma ngay ndax benn dugg ci loo xam ne si lu ndaw la jëm koo xam ne xamoo ko xamoo sax lu lay tekkal aw yoon ne la fii ba fi jaaree sax nangami kilomètre ngay daw doo ko àgg fa nga jëm GPS yooyu nga xamante bateau lañ ko yor sax di ko yor ngir tegtaloo bu ñu nekkee ci biir géej gi mën a xam fuñ toll ak fañ jëm la ci def duñ ko am waaye dañ ciy dugg rek di looju ne ci ak looca muy wëndeel rek ak yow ci géej gi bala nga yoon di lekk jeex dem ba biir bi géej gi nga xamee ne ci nga sax ay fan gisoo ndox gisoo suuf ndox rek nga gis ak asamaan sa yaram yëngutu sa feebar yëngutu nga faatu ñu sànni ci biir mooy lu métti loolu rek nga gis kon ñooñu ak yaakaar si dugg na leen waaye tamit jaaxle boo xam ne si tamit amuñu benn solution boo xam ne si jàpp nañu ci lañ mën a sukkandiku bu dul bii surtout que ne li muy wax léegi ci pression bi nga xam ne moom moo tegu seen kaw te jógee ci parents yi jàpp ne ñoom seen doom bu taxawee rek am na 25 ans masalan jëm kaw dañoo war a noppalu lépp lu leen dese ci àdduna rek ñoom ñoo ko war a seen doom war a taxaw ñu leen war a taxaw ci lépp ci lekk ak ci naan ci kër ci lépp sof leen ko pression bu metti boobu société bi teg ko jeune bi ndawali mooy indi lii ndax koo ci dégg rek muy wax loolu lay wax su ma gisee paa bi liggéey du retraité na maire bi day jaay jën di jaay caaf taabal dafa loolu dafa may metti may taawal kër gi loolu rek mooy cause loolu rek waaye su doon ne yow fi nga jaar wóor na la àgg sax su doon ne wóor na la àgg tey tam boo àggee wóor na la ne tam liggéey bi nga soxla nga am ndax ku ne xam ne nañ ay junni nit dem nañ ba taay waaye bañ demee lañ doon séntu amuñu ko ña nga fa di taxawaal buñ sañoon tey jël kon moraama rek képp la ñaan la moraama la maanaam ak nuuru boo xam ne si xamoo la la cay fekk fas rek dugg ci mpax moo xam ne si xamoo xóotaay ba mu toll te boo àggee ca suuf it xamoo loo koy fekk loolu dong la ak dee mën na faa am naka noonu itam ak li doon séntu mën nga faa fekk waaye nag bis sauf par hasard rek la mën a amee kon loolu ñu bàyyi ci xel doonte nag léeg-léeg nit ñi di leen taxé naan ku ci dee da ngaa xaru ñi naan xaruwul taban l'islam dafa warlu ci nit ki muy fàgg lu lew par ko dundee ngir ñoŋal diineem ngir ñoŋal ab daram waaye nag l'islam it booy fàggu dara di liggéey digalu la mukk nga dugg ci loo xam ne si sa bakkan mën na caa dem wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima bu leen di dugg ci loo xam ne si seen bakkan mën na caa dem ndax yàlla da leen a yërëm ndax ki ci faatu dafa xaru mënuñoo wax ne daa xaru moom saraan mënuñoo wax ne daa xaru ndax xaru ki koy def mooy koo xam ne si dafay wóor ne lii la ciy dugg ngir dee bu koy wóor ne fil gii muy fàtte ci baaxam mu nar a langaaneetu su bàyyi day dee moom loolu moom wóor na ko 100%. ci nag am na benn pourcentage donte 20% la ci ne mën naa am mu jàll ndax gaal bu ne bu safee téeméeri nit juróom benn fukki wala juróom-ñetti fukki mën nañoo àgg kon moom am na benn un peu pourcentage boo xam ne si xam na ne
dana àgg kon kooku mën nañ ni moom liñ ciy dugg xaru daf ciy dugg jàpp ne dafay fàggu ci lu leew loo xam ne si dana ci ñoŋal diineem loo xam ne si dana ci ñoŋal ab daram loo xam ne si dana ci teral boppam teral ci ay njabootam te loolu nag lu war la ci lislaam mooy kasbul xalaal yi mooy fàggu lu leew ndax yàlla moo ne yaa ayyuhal laziina aamanuu kuluu min tayyibaati maa razaqnaakum dee leen lekk ci dee leen jëfandikoo lu teey lu lew lu dagan te jaam bi nag ab jullit rawatina li feeñ li muy def du loo xam ne si yàlla da ko araam bi zaat du araam du bi zaat fa mu mën caa fàggoo lu lew fàggoo wërsëgam foobaa loolu mën na koo def waaye daal li nga xamee ne mooy indi solution yi wala li nga xamee ne moom lay indi ci ay jeexit ay éveil yoo xam ne si baaxul mooy rek nit ñi jóge ci réew yi dem ca yeneen réew mën naa indi ay dégâts yoo xam ne si sax dañ dem ba ci diggante réew yi sax ci wàllu diplomatie ndax ñiy bawoo fii dem fële xam ngeen bu ñu ñëwee lu mat presque 500 personnes faatu nañ ci lu matul ñaari weer loolu bari na lool ci ay bakkan yu wadd li ñuy tuddee corona sax nga xam ne ba presque am na fi at xañoon ñu suñu jàmm kenn xamul looy def faatul loola kon mesures yu toll ne yi ñu jëloon ci moom yu ko raw war nañ ko mën a jël ci yii au moins solution jéem am jéem cee wut solution ndax nit su sañoon am teraangaam ci dëkk bi mu nekkee di fa liggéey waaye bu ko jafee itam su ko mënee am faneen ci anam goo xam ne si nag ba kanam da ci des loolu moom mooy gën li koy waral lépp rek mooy rek ñàkkum xëy bi moom la ñu wax nit ñi xam ne daa gëm loo woon ne soo jàngee da nga am métier nit ñi gëm loo ne jàng kon ñu naan la jàng ba am sa bac jàng ba am sa magistère jàng ba am sa doctorat saw këyit yaa ngi ko yor saw këyit moo këyit suukara yam amul la benn njëriñ ndax liy tax a liggéey du këyit yi du dossier yi ku ne xam ne ne Sénégal liy tax a liggéey daanaka daal ci rawatina société yi su ay dossier ak sam njàng fu mu toll loxo ba gudd ko am ba képp la prend ku la jàllale ci la boolee ci lay liggéeyal ci loolu jógee rek lañuy jaar kon njàng mi daanaka kon lan lañu doon gëmloo amul wa illaa ñaata nit ñoom lañ jàngaloo bañ am bac am seen lu ne ka leen waxoon ne bu ngeen buñ amee lii mu jox leen liggéey joxu leen ko ñeneen tamit amuñu leneen luñ leen jox te mooy li ñu tuddee privé liñ soxla ci ay liggéeykat li nekk ci mbedd mi mënuñoo jël ñëpp kon loolu ci sabab yi la ci état bi ci wàll boobu ñu taxawee ndaw ñi pour ñu am liggéey li koy solutionné nag mooy nit ñi nag bañ a yàkkam soo xam ne nag nit moom wërsëgam yàlla bind na ko ba noppi dara mënul tax ba doomu aadama faatu dese benn dërëm ci wërsëgam ci àdduna kon ngëm yàlla aw wala salaa salaama nee na bu ngeen ne wut na ngeen rafetal wut yéen wi ndax ku ne kat kenn mënta lekk dërëmu jàmm te fu sa wërsëg nekk da nga ci jot doonte ci jeer gaynde la nekk li nga war a jot tey doonte ma ngi ca fokkataane gaynde balaa timis da ci jot bu dee sa wërsëg la kon kadaalika itam ñu wan leen ne itam àjjana di ñuy séentu foofa ñu naan tugal amu fa ñoo leen gën a jaaxle fuuf tubaab yéen jëm ñoo leen gën a jaaxle ndax ñoo ne gëmuñu sax yàlla buñ fekkee àdduna rek dañuy xar dañuy dee yow au moins toujours yaa ngeeg sa yaakaar du tas
boo waree war mu jafe nga deseeg yàlla deseeg sa ngëm ci ne ñooña yow yaa leen sañ li nga am amoo mooy in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min allahi maa laa yarjuun li lay dal moo leen di dal li nga leen gën mooy lan mooy yaakaar gi nga yaakaar yàlla te ñoom yaakaaruñu yàlla seeni pexe rek lañ yaakaar ak seeni xalaat bu jeexee bu tooyee rek ñoom jeexal nañ seen yëpp tas na waaye tamit yi nga xamee ne moom mooy am ci pression yi nga xamee ne waajur dañ ko teg doom yi ñu wàññi ko nag ndax it doom it maanaam du capital boo xam ne si da nga naan su taxawee rek sol nga sama dàll mu jot la rek yaa ma war a yar déedéet doom yi juróo ko pour mu yar la déedéet pression bu metti boobu nga xam ne moom la parents yi teg doom yi teg ko njaboot gi moo indi lii lépp boobu tamit ñoom it ñu wàññi ko te xam ne lii seen wërsëg doom lay mën a am mënuñoo am la ne lu dul loola waaye tamit ñi am alal ci dëkk bi di dimbalante nag li leen yàlla warlu seen alal di joxe asaka ñu di ko def te di ko jaarale ci yoon wu jekk ñu baree bari ñu ngi seen alal waaye dañuy génne asaka xamuñu sax luy asaka xamuñu ko sax wala bu ñu ko génnee nañ koy partagé du jekk du baax te pourtant am na ay kees ay sunduku zakat ay kees yoo xam ne si ñoom ñoo jagoo loolu ay instituts yoo xam ne ñu rek na tax yu état bi taxawal wala ay jamiat islamique taxawal boo bëggee génnee sa asaka boo jokkoog ñoom ñu jox la jox leen seen asaka daañu ko xayma dugal ko fi ñu war a dugal di ci dimbali ay nit di leen di ci financé ay projet di ci financé ay projet yoo xam ne si nit ñi dañ ci mën a jàpp loolu itam nit ñi di ko def soobaa ñàkk gi gën a wàññeeku ñu xamal wa ndaw ñi waaye ndaw ñi sax daanaka kenn moo xamul lu leen di wax ndax kuy bëgg a dem ku ne daa jël dafa mel daa jël bakkanam teg ko ci loxo pour moom daal dee ak dund la yemale ndax ñoom tuddee sax barsa wala barsa parce que loolu mooy loolu mooy dem mbaa dee barsa wala barsa mooy dem mbaa dee rek kooku sax kooku daanaka jëru koo wax yan danger moo am ci yoon wi yoonu géej moom ku nga xam ne moom ku ci mës a jaay xam ne neexut am ndox doo nga lay tiim asamaan am ndox doo ngay gis xamoo géej ni muy yaatoo ëpp suuf fuuf xamoo lu fa ne guddi jotee lan moo fay génn xamoo lan moo fa dëkk yow suuf nga xam fi la yàlla wàccee fi nga mën a dëkk alam nasan ardan mihaadan yow suuf nga xajoo fa neen ndox du fa wàll su boobaa ñu xam ne ñu laajee leen ci ne la fay xew ndax ñi dem di ñëw ñaar ñëpp rëccu nañ ñi dem ñëw rëccu nañ ña dee it buñ dekkoon rëccu muñ xamoon ne ca la ñuy def seen bakkan ca lay def su boobaa du ñu dem ñu xam ne itam parents yi itam ñu bàyyi xale yi ñuy sëkkatal di leen sëf luñ mënut te xam ne ab sàmm nga boo xam ne yàlla dalaa sàmmloo sang njaboot kenn rey loogu la sang njaboot kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ku ne ab sàmm la dañ laa yàlla dana laaj loolu nga xam ne moom la sàmmloo góor gu ne ab sàmm nga ci sa biir kër yow la yàlla di laaj njaboot gi ñëpp xale bi nga sëkkatal ba mu dugg ci géej gi ba faat jàppal ne dénkaane la loo sàggane jigéen ju ne ab sàmm la ci biir borom këram borom këram yàlla dana ko laaj lan na sàmmoon doomam ji mu sëkkatal wax ko loo xam ne si ba tax mu jël gaal yi dem ndax xam ne dee ak toog ci kër gi moom la yemale kooku na xam ne sànq na sàmm goo xam ne si yàlla moo ko dénkoon kon kenn ku ne ab sàmm nga ci sa biir kër la nga li la yàlla sàmmoon responsable bi la yàlla jox na nga ko matal su amoon rek soo bàyyi baree bari yi am du am yàlla na yàlla defal ndimbal ak tawfeex defal leen wërsëg wu yaatu woo xam ne si daan ci mën a sukkandiku ba duñ dugg ci loo xam ne si dañ ci ñàkk seen bakkan te musal ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu